xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. Ahmad Souleymane bisarfi almasiyati kayma taqud simamin lirrasiyati أدل إذا ازداد قلبي أذن بهجتها ووجهت لي هدايا بالمبرات أمست تطيب نفسي كي أميل لها وولت ميل قلبي للهديات وخاطبتني بما يدعو لغذبتها وأزغرت صدق وعدي بالرقيبات تورا تديني وتوليني دوائسها وتارة ليتهدي بالبشارات لكن علمت وعلمي سوف ينفعني بأن سات ميل في المقالات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم naafilek tey gi ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke mu ne guddig ñaar fukkeel ga ak juróom ku ca julli juróom ñetti rakka ba ci ne Faatiha ak qul huwallaahu ñeenti yoon bala moo jóge fa mu ko doon jullee des na ko jéggal bakkaaram yépp te yàlla du ko mbugal mukk. ku ci bëgg ak leeral nag nga dem ci téereb Sëriñ Suhaybu bii di Qurratul Ayni page 150.